assalamu alaykum tay ñu ñëwoon fi tay Touba ci kanam ñu ñëwoon par hasard ni fekk la fi yow mbeur muy baboy nga xamanteni ni kenn du la présenter ñu bëggoon xam lew la mo waral sa tank fi tay waaw bismillahir rahmanir rahim ganna bama sante yalla sante dem sante serigne touba sante sama serigne mohammed abdi mbake di ñaan magal gi yalla nako ñëpp magal ci jamm di ñaan khalife général ko lu mérite yalla sun borom yagal ak khalife diine yépp ak diine yépp yalla defal jamm wa man kuma ñew gis fi touba sa kanam sama kër serigne ngi ni ci wét bi touba sa kanam yaakar na ni ku leen gis wala leen romb ndax liggéey gu ni liggéey ci touba mu rafet lool ñepp nak war ci japp motax ñu ñew fi jaar fi am sunu astout ñu sand ko fi waaw ndax ñun ay mouride ñun lool motax ñu jaar fi visiter wala xol seen chantier yi xol lu ñi liggéey waaw nga xamni ñi duñ ay nitu tiaxan ay nit yu deggu ñu ngi liggéey comme yow tank yu rafet yoy non ak initiative ba nga ñom jël nañ ko xana yow sa mbokk mbeuri di nga len ñaax comme ça ñom ñu gëna bokk ci affaire bi japp ko waaw bo xolé kep kuy mouride japp nga ci nga gis ko nga yekkom ñepp muy mbeuri yekku dul mbeureun ñepp ku am deureum def na ko am ñaar dërëm def na ko am milliard def na na yaakaar naa ni ku doon mourid muy woote Serigne Touba di woote ci liggéeyam yaakaar naa ni même bu dee am nga sax ab dërëm di nga ko ci def te yaakaar naa ni kenn ku si nekk nag xëy na tollawaay ñoo bokkul mais kenn ku si nekk li nga am def nga ko si ak yeneen tamit boo amateur ñoo defaat ndax liggéey Serigne Touba am day dem rek amul tànk ginnaaw kanam rek lay dem Serigne Touba waaw li nga def moom baa takku na rek waaw ñun man rek dañuy def naa ma ñun ay ndongo Serigne Touba noonu li ñuy def te ñu ngi ñaan yàlla di def rek ba keroog ñu fi jóge dañuy def rek si Touba ndax ñun Touba noonu am amuñu lenn ku dul Serigne Touba rawete nag muy sama Serigne Mohamadou Abdi Mbake di ko ñaanal na ko yàlla yokkul taxawaayam ci xalifa bi yàlla may ko ci wér ak gudd fan ba lépp lu mu bëgg liggéey Serigne Touba ak si ñett borom dëkk bi suñu borom defal ko non man la fu ñu donee du ma wax dara lu dul si Serigne Touba màggal laa ñëw te bu ma waxee ay étalité man Serigne Touba laa tal dégg nga bàyyi danaa étalité loolu jarul après dana la jox sama numéro incha allah dégg nga jërëjëf.